léegi nag boo noppee nag nga jàng juróom-ñaari salaatul fatiha nga ñaan mboolem loo bëgg aajo ji lu mu mën a doon sunu borom dana la ko fajal aajo ji lu mu mën a doon rek sunu borom dana la ko fajal. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jaamu wasalaam. basmala baatu basmala mooy am na ñoo xamuñu basmala mooy bismillahi rahmaani rahimi kese mooy basmala. mooy basmala waaw loolu daal njëriñam. bëggoon nañu nga décortiquer nu ko. indil ñu defal ñu ci waxtaan sëñ Mouhamed Samb. Alaaji Pape da ngaa tudd lu am solo muy Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab nag mooy buntu mooy lépp waaye boo xoolee ni ko yàlla nëbbe yàlla daan nëbb Fatiha xam nga lu tax mu nëbb ko. da koo siiwal ba ñëpp xam ko. waaw ndax bari waan na loo xamante ni bu siiwee kenn dootu ko jox importance bi mu war a am importance. waaye alxuraan ci boppam ak téeméeri téere ak ñeent yi yàlla bind boo jëlee seeni mbóot yëpp mi ngi ci Fatihatul Kitab. waaw 104 téere la yàlla defal boo jëlee 104 téere yi seeni njariñ mi ngi ci biir Fatihatul Kitab. seeni njariñ 104 téere yi. mi ngi ci biir Fatiha mi ngi ci biir Fatiha. waaw léegi nag siiwuk Fatiha. siiwam moom la ko yàlla nëbbe. léegi nag moo tax fi ne li ci nekk ci ay secret maanaam fii ba ñetti at ci kanam ci man li ma ci xam li ma yàlla sédde ma xam ko ci fii ba ñetti at ci kanam bis bu ne mën naa cee wax loo xamante ne nii du jeex moom Fatihatul Kitab. Fatiha rek moom Fatihatul Kitab. léegi nag comme waxtu wi dañoo tànc. waaw aaya bi ci njëkk mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji Pape alhamdulilahi rabbil alamin boo ko addadee da lay jox 582. 582. 582. boo jëlee 582 nga diviser ko par 2. day jàpp 291. 291 mooy nafaxatul yow. njëriñal bis bi. njëriñal bis bi. léegi nag ki nga xamante ne ni yàlla daa dogal. adduna njatt ko. wax na ay mbiram dafa dëgër. mënta am xaalis mënta am bayre mënta am wërsëg maanaam mbiram dëgër na jàpp huwallaahu ahad allahu samad. huwallaahu ahad. yéen a ngi bind. huwallaahu ahad. allahu samad. allahu samad. loolu boo ko calculé mooy 291. waaw boo ko multiplier par 2 nag mooy 280 mooy 582. Alaaji Pape maay maye. da nga koy wérd wala. li ngay wérd moom laay ñëw nafaxatul yow mi mooy huwallaahu ahad allahu samad. huwallaahu ahad. allahu samad moom ngay def 291. 291. léegi nag ki nga xamante ni daa bëgg yàlla moom dimbali ko maanaam addunaam baax allaaxiraam baax aajo ju mu am bu ko jullee julli gii may joxe bi may waaj a joxe nii ci alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom day faj loolu moom. kon dama ne huwallaahu ahad allahu samad. léegi huwa moo njëkk. da ngay njëkk a julli ñaari rakk bu ne nga tari ci fatiha ak 11 suratul ixlaas. 11 lixlaas. waaw rakka bu njëkk bi. waaw rakka bu njëkk bi bu ñaaree bi tamit fatiha ak 11 lixlaas nga sëlmal. après nga demaat ci deuxième rakka bi. fatiha ngay tari ak 66 suratul ixlaas. 66 lixlaas. 66 lixlaas. nga demaat ci deuxième rakka bi tariwaat fatiha 66 lixlaas nga sëlmal. kon ñaar dem na. mu des ñett léegi huwa dem na allahu dem na ahad léegi troisième rakka bi da ngay def fatiha 13 lixlaas beneen bi ci topp nga def fatiha 13 lixlaas nga sëlmal. léegi am nga ñetti sëlmal. ñeenteelu sëlmal bi fatiha ngay def 66 lixlaas defaat fatiha 66 lixlaas sëlmal mu des benn. léegi boobu nag da ngay def fatiha 135 lixlaas maanaam rakka bu ci nekk 135. maanaam ci taxawaay bi ngay def fatiha. waaw mën nga yor sa kurus sax. waaw def 135 lixlaas. waaw deuxième bi tamit nga defaat 135 lixlaas boo paree loolu lépp boo ko dajalee mooy nekk alhamdulilahi rabbil alamin mooy 582. léegi boo sëlmalee ci dernier rakka bi da ngay toog nga jël sa kurus nga def alhamdulilahi rabbil alamin ba mu mat 582. 582. waaw alhamdulilahi rabbil alamin. waaw léegi nag boo noppee nag nga jàng juróom-ñaari salaatul fatiha nga ñaan mboolem loo bëgg. aajo ji lu mu mën a doon sunu borom dana la ko fajal. aajo ji
lu mu mën a doon rek sunu borom dana la ko fajal